wa qaala allaama Sukayrij ba léegi Sukayrij muy wax fi kitaabihi nuuru siraaji fi sharhi idaati daaj téere boobu noonu la tudd mu ni amma zawj fa innahu laa yujibu zawjatahu illa ida xaafat inkisaari xaatiriha bi adami ijabatihi wa yujibuha xiina izin mun waaye borom kër moom mun na bañu tontu soxnaam bu waxee ak moom fekk mu ngi wirt mun nag lu dul ci yenn mbir yi bi nga xam ne xëy na boo ci waxul mun na damm xolam walla daal am lu mu gaañ ci moom bu boobaa nag mu ni mun nga koo tontu ci loolu lu mu wax te wala yubtilu wirduhu te loolu du yàq sa wird waaye nag wa yustahabbu lahu jabruha bi mi'ati istighfar falamhu waaye nag boo defee loolu ba pare sa wirdu yàquwul de waaye nag boo pare na nga ko jàngee téeméer salaatul faatih mooy borom kër soxnaam ñëw wax na ko wax ak moom te xëy na lu muy wax ak moom lu ko ñor la te xëy na boo ko tontuwul xëy na mu indil ko ay jafe-jafe wala yu mel noonu mu ni boobaa da nga koy tontu ci wirdu bi te loolu yàqul sa wirdu nga tontu ko ba pare continuer sa wirdu waaye boo paree wirdu bi nag da nga koy jàngee téeméer astaghfirullah waaye nag mu ni wa zawju bi tabiati lhaal min al asxaas al masmuh bil kalaami maahu xilaala zikri l wirdi wa hum bi tartib al cheikh wal walid wal walida wa zawj mu ni ñii bu ñu waxee ak yow kay wird da nga leen war a tontu cheikh sëriñ bu la waxee ak yow da nga war a tontu waaw ak walid wal walida wajur bu góor walla bu jigéen bu waxee ak yow tamit war nga tontu wa zawju ak borom kër tamit bu waxee ak soxnaam war na tontu wa sayida tamit lu mel na nga xam ni jaam la mu am sàngam moom tamit bu waxee ak moom tamit daf ko war a tontu loolu mooy mbir yi